asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di. ndax buñ ne xayta tamit man mën nañ ne mbooleem yoo xam ne aw askan xarañteef seeni xam-xam ak seeni mën-mën ci jëfandiku yi ñuy jëfandiku mooy xayta te loolu nag askan woo dem rek di nga ko fa gis di nga ko fa. bu ñu xoolee nag niki baat bi mel na gëstukat yi nga xam ne dañoo nekk ci réew ñoom dañuy wax ne mbooleem xam-xam walay gëm-gëm walay mën-mën wala takkaayu askan boo dajalee yooyu yëpp wala nañuy meloon ci seen wàllu colka ci seeni xew nañ ko doon defee boo demee yooyu yëpp